jërëjëf sëñ bi ñu ngi lay sant te ak mboro kilifa yi nga andal yépp te di leen sargal ci tawfiix bi leen yàlla defal ba ngeen mën a nekk ci li nga xam ne mooy seen warugar te defe naa ne mooy warugar nit ñu baax ñëpp muy di woote jëme ci lislaam di soññ jullit yi di leen ñaax di leen yeesalal seen ngëm ak seen pas-pas te ngeen teg ko ci li nga xamante ne moom la mag ñi xamoon nekkoon ci muy ñu xam ne yàlla dafa xotti tool bi muy toolu lislaam dalloo mag ñi kenn ku ne dal ci saw sas te fas yéene jëfandikoo li nga xamante ne mooy al ithaar nga xamante ne wër na leen ne kuñ gisoon sax defee ne xëy na yow saw sas war naa xaw a yeex wala dara jara na leen sax ñoom ñu làqutu bayal la saw sas ba mu set loolu mooy al ithaar bi ne wa yu'thiru ala anfusihim wa law kana bihim khasaasa te loolu soññ nga leen ci muy li ngeen doon soññ ci sa biir wax ak sëñ Makhtar li mu wax lépp ci ay jukko yu rafet yu ñu war a topp yu ñu war a sàmm kon ci loolu rek moom la mag ñi nekkoon ne wa fi dalika falyatanafasil mutanafisuun muy lu am solo loo xamante ne gannaaw biñ la santee sant leen sant mbooloo mi nga xamante ne bii ñoom ngeen fekk fii te ni nga dugg ci waxtaan yi ndax dañ ne montar yu baax yépp ñoo bokk heure daaw bañ toogee ca li nga xamante moo doonoon forum bi wala symposium bi biñ doon waajal ci Gambie di ko def méridien bañ ñëwee ñu toog maag Cheikh Abdoul Ahad mu sëñ Cheikh Gaye Fatma keroog sëñ Mbaye Si Abdou lii nga wax la wax te xam naa ne fàttali googu ndax dafa nekk ci yow moo tax nga wax ko dane borom barab bi ñëw na ñii ñoom ñoo jiite fii ñun buñ demee Touba ñun ñoo fa jiite loolu muy lu am solo ndax noonu la ko waxee tam ne ci mi ñëw te yow fàttali googu waaye tam dafa nekk ci yow moo tax nga wax loolu muy lu am solo loo xamante ne ma jële ci seeral nag ne la fii ndax daanaka soññee bi li ngeen ci wax lépp kenn mënut a ci rek dara firndee daanaka teewaay biñ teew fii rek firndee la ci dëgëral niñ ci àndee ñu adhéré ci te xam ne ñoo bokk benn mission mission bi rek muy fexe ba toolub yàlla bi nono li ñi nga xamee ne moom lañ donn ci mag ñi ñu saytu ko def suñ kéem si lekkatal ndax daa waxoon naa leen ne leen buñ seetee bëy di nga xam ne moom la maam Alhaj Malick wax jëmale ko sëñ Tubaab mu tontu ko te booba li nga xam ne mooy SMS amut nam ko ko waxee hadiyatun moo jibaa tilaabu mahabatin yaayal xubaabu dégg nga ba mu ko waxee ba mu yegg ci gàttal ne ko lii ma la yónnee li ko waral mooy mbëggeel laa bëgg maanaam mu bijj ko yaatal ko ci sama diggante ak yow te muy mbëggeel goo xamante ne bii gannaaw nekk na fi rek lenn luy jax-jaxal xam nga nag man comme traducteur la su may sama daa dire du ma traduire xarfu yenn mais mu ne ko bu nga say dugg suñu diggante rek donc képp ku bëgg a yàq ak yàq mënutu ci am ma waxoon ne nag ñoom ñooñu kenn ku ne gis na ne luñ ñaan yàlla may na leen ko la ko sëñ Touba tontu tam ne ko mbir mi fii la ëppee loolu la ko wax ne ko mbir mi fii la ëppee te bu soobee yàlla itam ñu ngi ñaan yàlla mu mot li ñu ñëpp suñu yéene loola muy lu am solo loo xamante ne bii tey moom lañu firnelaat fii ma ne leen ñoom bu njëkk xoolal lañ daan daj lam koy yónnee ba mu ko ko yónnee jàpp ndaw mu dem njaarim fekk ko fa la muy sori sëñ Touba réaction nga xamante bii bi mu koy tontuwaat na mu yeexee mais teewul ñoom xeewuñu woon loolu ngir defar seen diggante ngir waxante li nga xamante ne bi moo nekk ci ñoom muy ndax dafa am benn borom xam-xam bu ne da doon wax ak ay tubaab moom jullit la am ndaje mu ne leen ndax du ma leen wax loo xamante ne bii bu ngeen ko defee da ngeen bëggante ñu ne ko waawaaw lan la yàkkamti lool mu ne leen afsu salaama bay na kom
na ngeen sibal manam na ngeen di nuyo ci seen digëndel bo nga defé rek kon ñom mag ñi wéssu won nañ fofu lolu muy lu am solo lo xamantene bi kon tay li ñu nek fundel nako tay itam muy lo xamantene dama la ci firnde lolu ben firnde ndax fi dëkk bi tay nga nek mu terrasse yalla dogal na ci soñu mag ñi ku melni seigne malik yaay ak mag ñepp mom nga xanté bi moy firnde ji yegg nañ ci ak jaxaso ak xamne ben lañ go xamanté bi bu ci mag ñi japp doon du mëna am ci gattal rek taw waxon nako ci symposium ba dem séral na leen fa terrasse gi ni meneen man day dekk bu mu nek tay ci Espagne bu ñuy wax ak benno ak itam xamne ñepp lepp ñoko bok ba do xamé mourid do xamé tidiane do xamé ñassane do xamé ken ñom defé naané yeggon nañ ci bañuy wax naan ay gamu ak ay magal ñepp and ci mané len man sax waxuma la naan gamu gi tidiane yego jité mourid yego jité waye man limay def nga xamanté bi fofu la bëgg ngeen yegg fa ci niveau moy magal gi ma jité loko ab tidiane gamu gi ma jité loko mourid bay xamné lepp ben la da lol tam defena ne lol ñepp sédé nañ ko du ay wax yo xamantene bi wax yu sax la tay may len nak comme yeen itam li ñuy def ci xew yi pour gëna confirmer mag ñi toujours ñi ngi son mag ñi toujours ñom ñi ngi daan def lañ tollol ñi fi nekk tay du suñu kilifa lolou kep moy seen bëgg bëgg ku gis Cheikh Abdou Aziz Al Abid barki demb rek bu démé manam di jaalé ji Cheikh Sidil Mukhtar kenn ku ne gis ak manam ñepp de nga mbeugante gi ñu am diko def ci seen xol mané len war nañu suñu événement yi ñuy def may len man bu dé magal gi man ma jité li nga xam moy commission de relation extérieure bobo ma nga and ak Cheikh Abdou mo jité communication Cheikh Tidiane mo Serigne Abdou Al Amin mo jité symposium mané ko ci gëna firndé lolu toujours même boudé d'une façon qui honorifique war nañu fexé ba buñuy def magal gi té ñun bu sawé la ñokoy jëk tambalé ndax magal gi mo jitu gamu gi dinañ fexé ba tan manam ay ndaw ci ay kilifa duggal leen ci comité d'organisation magal Touba dénga bu ko défé itam gamu ko tiawon dénga ay nit nek jek ñi ngi duggal ni ngay demandé wayé mom d'une façon symbolique ñu xamné kat ki ci comité d'organisation bi la bok te Touba la joggé loolu lepp du gëna taxal défé na loolu loolu la wacce rasé mi def té dañ ko sante Seigne Malick ak bolam mag ñi bi nek ñep ñom Seigne Mbaye Ndiaye ñom ak ñom ma faat ñom ñep ndax loolu défé na loolu ñep war nañ ko séré kon ñu ñaanal leen Yalla kon bu ngeen dé ñew lég lég dé nga ñu nek fi ñeneen di ñew di yéssal loolu diko gëna suxat fi defé nan tay fi kan xamé wu fi kan mo fi mourid ak moy tidiane wala amina ma wala amina li wa khair oh amina ila amma ya allah wa atira nadariha ni ko defé ni ñom xuma dinañ ko fatalikou wala ñom duñ ko fatalikou amna bis ñuy magal fi ci terrasse biñ togué lama ñëk wax dama né ana ñi man li nga xamanté bi moy khassidé mama radj malik nañ jog ñëk ko yëkëti defé na boba fi ci ki bu ndaw bi nekkon fi ci xaw San Lorenzo boba lañ ko doon defé nga xamanté bi biñuy magal khassidé mama radj malik lañ jëk jang yëkëti ko ba bam xum ba rir kon lol
kon lolu moy lu am solo lo xamantene bi rek kon na ñaanal mag ñi ñaanal seigne malik mi yalla yok ko wër sam ko sam mbolé mag ñi ñep leen xamantene dal liñ wara roy beuy di gis nako bi ngi ni mama laj ma def wax seigne doyna ko hadiyatun mujibah tilabu mahabbatin ya ya al-hubab adama rabbuna lana habla al-wisal wa kaffana sharra allazi ada wasal muneko lima la yone liko waral moy dama beug manam mu xecc mu tassare mu créer mu yok manam beugante gi nga xamantene bi manam mo wara nek suñu digante mom mo fi nek ne ko nak te ñom kenn ko xamne bala ñoo wax rek yalla nok la ñaan ne ko yalla na yalla saxal suñu digante saxal joko gi kon mo taxone may leen fofu symposium ba kon ku bëgg contraire lola yow ya am problème parce que mag ñi seen ñaan nok xana kay ku ñaan gogo nango ci yow yow ya am tawfiq muneko wa kaffana sharra allazi ada wasal da ko nako yalla nañu yalla manam fegal manam musiba wala jafagne jafagne bu joge ci kep ko xamanteni bi da ngay def luy waral ak nono de nga te itam di ci def lo man wasal kenn ko xamne sala ci maqdar xamnako ci xex ci fanni xex ku xereñ ku jambaré ku jitu kon nak me nak ko xamanteni bi yow ci la ngay def sa doole ak sa xex ci setan la lu jubal mam alhadj malik ñaan na deug neew seigne touba ne ko yalla ñu yalla mussel ci lolu yalla yalla fegal lolu kon lolu ñaan gogou li ngora parce que dafa am ben bis ma wax ko mo do ñala jigeen tuuti bu ñuy wax ci di gor gorlu di mel na nga wara mel ci sa ciol ak ci sa comportement ak ci jëf day am ño xamne lu lay lek dañ lay bëgg togn wax la nela kat bu démé comme Touba la seigne wax xamna fepp lañu wax dañ nela dana fa am ño xamantene bi lañuy sol ño gëna naaw naaw may len lool du ngoro nek fuñuy wara baxé te baxo yow ya am problème may len amul ben ko xamantene bi njabotu mom alhadj malik bu jigen di ay domam wala kay domi seigne touba jigen ñe na ca yow lo sagan no meuna mel ken du ci wo ken nga dugg ci ñom donte ay jigen lañu kesse mel no xamanteni bi mënako julé bo genné nak mel na nen mënako ki am problème moy ki nek fu ñuy baxé ta baxo kon lolu du ndam kon lolu muy lu am solo lo xamanteni bi kon li ngeen def defena ni fi ñepp du ko def te mu ne suñu xol koku lu koy fëndel la kon liko cheikh ahmed bamba tontu mu ne ko jazakum khairu jazal wahab wa fi safal widadi la nartab le seigne touba ne ko li nga def yalla la yalla fay mom mi nga xamanteni mom rek moy maye te lim am du jeex wurna ma ne li na ci sa xol bu sel bi seigne touba wax baraj ma kenn ko xamna ñom duñ jeyante kenn ko xamna ñom duñ wax luñu gëmut kenn ko xamna ñom duñ wax lu nekkut ñom kon bu ko mam alhadj malik waxe lam ko wax mu tontu ko lam ko wax ñom duñ ko bin bëre ñoo defena ñun xeyna ñoko may ñom defena ne duñ ko bin bëre motax yi ñu duko war di wax diko genné waaw ñu war di wax li diko genné de nga mu ne ko fa kayfa la seigne touba ne ko lolu sax nuy mëna baña nekké wal mustafa al mujabu imamuna wal qitla la nahabu qitla bo gisé mu utilisé ko ne wal qatl wal qitla la nahabu ñi deug arab dama na ci maktar koku bu ci duggon baat bobu kep man na ci continuer ne ko ñun dal ragaluñ suñu non ndax ñun li ñu war ñi ngi ci ta xam nañ ne yalla dinañu dimbalé jappalé ñu ci loola biñ koy wax biñ démé ci gamu gi mak njabot cheikh mohamed lamine and ak cheikh mustapha sun mak tiwa won bañ démé ci seigne abdou aziz al amin nga xamne sama xarit bo ñepp xam dama bëgg ba fu ko jé ku dëkk tuwaa lébé na dina ma laaj wala bu fa ñëwé suma fa ñëwul ñepp xam ko ñuy jokko doyna rek mu séré né bi seigne bara joggé mu né waxna ak seigne bara waxtu wu né te gëna yalla ci man la jaar lool rek doyna ndax loolu la rek doyna légui mu né mbir mi likoy dox lén amu ci kawar lamiñ wi loxo bi ak tank bi munañu nak yeen lepp def ngeen ko kon yeen dem ci lol ngeen nek nañ ñaan yalla mu mayñu ñu mëna xam
سوني ريفيرانس.